salaam sama gars yi ziar naa leen bu baax dana leen si jàmm si Al Khadim Vision di la ñaan ngeen abonné ko abonné gul vidéo tey bi day wax ci ambassade ak consulat yi nga xam ne mi ngi am biir Sénégal ndax amul ci àdduna bi dëkk booy dem nga fekk fa ambassade yëpp wala consulat yëpp loolu amul. dafay baax tamit boo waree tukki nga xam-xam dëkk bi nga jëm ambassade am na sa dëkk am na sa réew ak yenn particularité la am. moo tax ñu ñëwoon vidéo tey bi pour présenter leen ambassade yi nga xam ne moo nekk Sénégal. au total mi ngi toll ci 65 ambassade yi nga xam ne moo lañ enregistré ci ministère des affaires étrangères. biir 65 yoon lañ ciy génne comme ambassade yi nga xam ne Afrique lañ nekk ñi indi leen yi nga xam ne ay potentiel dëkk yoo xam ne ma ngeen ci intéressé comme yi nekk Europe wala Amérique wala Asie. liste bi nag dafa gudd nag comme niñ ko waxoon sànq boo ci génne réew Afrique teew day des lu bari mais dañ koy def par ordre alphabétique. bi ci jiitu nag mooy Allemagne xam ngeen ne ambassade am mi ngi fii moom mi ngi bokk ci pays Schengen. espace Schengen boo ko déggee mooy comme boo ci amee visa ci benn dëkk yooyu da nga am possibilité dem ci yeneen 27 dëkk yi ci des ndax 27 la 25 yi ñu ngi bokk ci Union européenne. comme nga am visa France mën ngaa dem ci 27 pays yëpp wala Allemagne wala Espagne Italie boo ci am rek. beneen bi ci topp mooy Arabie Saoudite ak Argentine moom Amérique du Sud la nekk ambassade bi ngi fi ak ambassade Autriche moom fi la nekk ville la nekk biir Dakar Plateau. moom frontière ak Suisse même sax boo bëggee déposer visa Suisse mu xaw a jafe ci yow mën nga koo jéem a awee Autriche na mën naa am nga am sens jàll te ñoom li ñuy maye visa bari na ndax gars yi seen destination jëmul foofu ñu bari sax. bi ci topp Espagne Sénégal yu bari xam nañ am na fi jërëñu ci jël temps. Indonésie moom it ambassade mi ngi fi. après Indonésie Iran tamit ak Italie ñu bokk ci Espagne Schengen bi ak Israël ak Ukraine tamit. ñi nga xam ne tamit mooy Belgique am nañ fi ambassade. la Chine tamit am na fi ambassade ak réew mi di Corée du Nord am na fi ambassade comme forcément tamit Corée du Sud dafay am ambassade moom it. la France tamit ñu bari xam nañ ko. la Hongrie Malaisie ak Palestine Malaisie sax def naa ci fan yi jàll benn vidéo ak la Pologne aussi tamit am nañ fi ambassade. ak la Roumanie moom instant yi dafa nekk en construction ndax jamono ji ñu ngi soxla ay travail professionnel yoo xam ne dañoo qualifié. ak la Russie ak tamit Suède moom it dëkk muy mi ngi ci yoonu développé ci yoon bi la nekk comme ay Danemark ay Suisse ci dëkk. bi ci topp mooy Suisse comme ni ñu ko waxoon sànq moom it dëkk la boo xam ne ci yoonu développement la nekk te dem fa tamit jafewul ndax ñoom ñooy séeréel comme dossier yi ñoo koy gérer seet boobu boo koy yeneen réew yi ay comme Canada ay France Angleterre nga xam ne seen traitement dossier dañ ko confier ak ay société ñoom ak américain ñooyam ñoom ñooy gérer traitement de rendez-vous yooyu. la Syrie ak Thaïlande tamit am nañu ambassade ak Turquie tamit ñu bari xam nañ ko ndax commerçant yu bari dañu fay dem di jënd ay bagage ñenn ñi dañu fay dem pour def touriste même étudiants yu bari étudiants Sénégal yu bari dañu fay dem di jàngi. ak États-Unis moom it ñu bari xam nañ ko mu ngi fii ci Almadies ak Pays-Bas mooy Hollande nga xam ne moom bokk na ci pays yi nga xam ne dañuy fay gars yi qualifié gars yi borom métier yi. ak Brésil tamit effectivement am na fi ambassade ndax gars yi
dem Amérique ñu bari ñu fi jaay di ko def transit xam nañ ko. ak Canada tamit ñu bari xam nañ ko, am na fi ambassade am. Japon tamit am nañ fi ambassade, ñoo ambassade bu rëy la ñuy am, ñu ngi fi ginnaaw Rebeuss, mais ñoom seen ambassade dafa xaw a jafe tuuti pour accès ko, ndax li ñuy jël par jour bi dafa bariwut, ay 7 personnes 10 diggante boobu la ñuy jël. ak Koweït tamit am nañ fi ambassade, ñoom ñooy yoroon monnaie bi ëpp doole ci àdduna bi. ak le Luxembourg ak le Liban, le Mexique tamit am nañ fi ambassade. Pakistan tamit am na fi ambassade, ak Portugal bi nga xam ne tamit moom it mu ngi ci espace Schengen bi. ak Angleterre, Royaume-Uni moom it am na fi ambassade. enfin Inde tamit am na fi ambassade. après dañ ci tànn quelques pays pour wax leen procédure yi demande visa yi nan la demee. ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bës cloche de notification yi.